أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينبكي waxtaanu tànneef ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara seen mbokk la Xaadim Sàll di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi nag sëñ Mouhamed Lamine Diène ak Serigne Abou Mariane ak mboolem rek mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci kippaango gi. xam naa fas yéene ñëw rek ci waxtaan yi ñu baaxoo woon a def ci safar gi ci at mu jot ñu bëgg cee barkeelu rek. ñu bëgg koo jëmale nag ci tey ci ndénkaan yi nga xam ni Cheikh Khadim defalan na ko ñaari rakkam ya ci jiitu muy ndénkaan lim defalan Cheikh Ibrahima Fati muy maam Thierno Birahim ak ndénkaane lim defalan Cheikh Sidi Mokhtar muy maam Cheikh Anta muy ndénkaane lu am solo loo xam ni mën na si la cee jëndee bind. ndénkaane bi nag sëriñ bi da ko ab lu mel ni ab leetar la mu bind ñoom ñaari ñëpp nga xam ne daa am wesar am ay way ci biir moom lañ fas yéenee rek faram-fàcce ngir mbokk yi man cee jëlee bind jëriñu ci insha allahu taala. wasiyatuhu li axihi Cheikh Ibrahima Fati mooy ndénkaane li nga xam ni Cheikhul Khadim dénkan na ko maam Thierno Birahim Mbacké muy Cheikh Ibrahima Fati muy ab leetar boo xam ni sëriñ bi moo ko bindoon maam Thierno ginnaaw ba mu ko yotee ay addiya jëmale ko ci moom. leetar bi nag mi ngi tàmbalee woon ci a'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim من عبد الله تعالى خديم المصطفى صلى الله عليه وسلم أحمد بن محمد بن الحبيب الغني بالله تعالى عن كل رب وكل طبيب إلى أخيه الذي لم يخالف في صغره ولا في كبره إبراهيم بن والدي محمد. leetar bi mi ngi tàmbalee sëriñ bi day muslu ci seytaane daal di tàmbalee ci nag turu boromam bi nga xam ni moo yërëme ci àdduna di yërëme alaxira. mu wax ni mi ngi jóge ci jaamub yàlla bi di liggéeykatub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu tudd Ahmad di doom ci Muhammad di sët ci Habibullah moom mi nga xam ni yàlla rek la doyloo wëlis beneen boroom beneen buur. moom yàlla moomu nag lay sukkandikoo nga xam ni bu aajowoo faj ay aajo wala faj lu mën a nekk rek suñu borom moom lay delloo. nee na leetar bi nag mi ngi ko jëmee ci rakkam ji nga xam ni musta wuuteeg moom bi mu nekkee xale ak bi mu doonee mag. mi ngi tudd nag Ibrahima muy maam Thierno Birahim. kon leetar bi noonu la tàmbalee. salaamun yuraqihi wa man maahu min al muridin wa taxiyatun tusaffi sadrahu wa tuyassiru amra. loolu mooy nuyoo boo xam ni day yëkkati maam Thierno Birahim moomu noonu ak képp ku ànd ak moom ci murid yi rek waaye nuyoo boo xam ni tamit day sellal day setal seenu dënn mooy dënnub maam Thierno ak mboolem murid yëpp rek nga xam ni ñoo ànd ak moom di yombal seeni mbir. amma baadu فقد وصلت إلينا الهدية فقد أجبتك بحروف قوله تعالى وأنذر الناس راجيا من الله تبارك وتعالى أن تكون هذه الأبيات من نور الله تعالى الذي لا يطفأ أبدا إن ربي لسميع الدعاء. وتفسير بي داري وخني جناو نورو maa ngi lay yëgal yow maam Thierno Birahim ni la sa hadiya ji nga yónnee woon agsi na. loolu nag moo tax ma lay tont mooy faqad ajabtuka mooy
tontu naa la nag ci araf yi alquran yii muy wa anziri naasa maanaam lii moom la tënkee bayt yi nga xam ne moom la ñuy waaj jàng ca kanam waaw maanaam ci aaya bi la ko tënkee muy wa anziri naasa araf wu ne mu sadd ci aw bayt mu ngi nag mu ngi ci yaakaar nag yàlla ci way yooyu mu sadd jëmale ko ci maam Cerno ñu ngi ci yaakaar yàlla subhanahu wa taala mu nekk ay bayt yoo xam ni day jóge ci leeru yàlla gi subhanahu wa taala bi nga xam ni kenn mënu koo fay maanaam kenn mënut a fay leeru yàlla googu mu ne nag yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy nangu ñaan kon xaside gi fii la tàmbalee boo leen xoolee wa anziri naasa la ko tënke kon xarful waaw moo jiitu moo tax mu wax ni wasiyatun tukathiru al ataaya li kulli man yajtanibu al xataaya usika bil ilmi wa bil a'mali maa taaddubi ala al kamali kon dafa sëriñ bi dafa wax ni ko lii dénkaane la loo xam ni dana yokk ay may baril ko lool ñeel képp koo xam ni dangay wattandiku ay njuumte daan ni man Cerno maa ngi lay dénk sax ci xam-xam maanaam maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe xam-xam ànd ak ay teggiin yu mat sëkk mu daan ni ko nazif fuaadaka an il adraani takun muqaddaman ala al aqrani maanaam na nga setal sa xol ak sa dënn ci lépp la low battery please charge power off